أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلوات الله وسلامه على خير خلقه سيدنا محمد رحمة المهداة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وصحبه الميامن أجمعين. ورضي الله عن شيخنا ووصيتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد الثالث التجاني. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah ci sunu yóbbalu koor. ñoo ngi woon ci muaadatu cheytaan, noonu gi nga xam ni cheytaani noonu na ko doomu aadam. yàlla waxoon iblis ni ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu laaj la nga tontu ko, te lum la laaj na nga ko tontu. lim ko jëkk laaj mooy ñaata noon nga am ci sama xeet. mu ni am na ci saw xeet fukki noon ak juróom. mu ni kan moo ci jëkk? mu ni ko yaay ci jëkk, yaay sama premier noon. ñaareel ba mooy kan? mu ni ko imam bu maandu mooy sama ñaareelu noon. ñetteel ba mooy kan? mu ni wa thalithu ghaniyun mutawaadi, ku omal lool war a yëkkati mbagam mu wàccee boppam. nee na kooku itam sama noon la. iblis daa bëggoon ku am omal, yàlla jox ko alal mu di ci mbugal nit ñi ak di ko wan nit ñi ak di leen wan naan ni laa tol. waaye ku yàlla jox alal nga wàccee sa bopp, iblis nee na kooku laa gën a bañ. waaw, ganiyun ku omal ba pare mutawaadi, mu nekk ko wàccee boppam. te xam ngeen ni mbokk yi, rëy borom bi tabaraka taala bëgg ko. yàlla ku bañ rëy la. yàlla ku bañ rëy la. ndax ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam qaal allahu taala, soo nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla nee na alkibriyaau ridaa'i wal azamatu ithaari faman naasa ani waxidan minhuma alxaytahu fi jahannam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na rëy sama làmbaay la, màgg sama ñëg la. waaw, li ngay teg sa mbagg ak li ngay oodo, nee na mbub rëy ak màgg daal yàlla nee na mbubb la bi nga xam ne man rek maa koy sol mu jot ma. keneen ku dul man bu ko solee mu ëpp ko. muy ne ku xëccoog man ñaari yii danaa ko dugal safara. fa man naaza'ani waxidan minhuma, ku xëccoog man benn ci ñaari alqaytuhu fi jahannam, yàlla nee na danaa ko dugal safara. moo tax ñu ne ku lu toll na pepp suuf ci rëy nekk na ci sa xol du dugg aljanna, doo dugg aljanna. waaw, kon wàccee sa bopp moo baax, waaye yëkkati sa bopp moom nekkul lu baax. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du wàccee boppam lu dul yàlla da ko yëkkati. waaw, moo tax bàyyi na ñi nga xam ni liñ am ci tawaadu, amaana buñ jaamoon yàlla lu bari sax duñ ko am. waaye bari na ñi nga xam ne ñi ngi leen di xool ci suuf fekk ña nga ca kaw. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wa ma tawadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah. nit du wàccee boppam lu dul yàlla yëkkati ko. waaye itam nit nag du jéem a yëkkati boppam ak ay mbagam lu dul yàlla wàccee ko. kon boo bëggee am cër ci yàlla wàcceel sa bopp, tawaadu. wa ma tawadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah. te réeréelu lu yàlla bañ la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ithnaani yuajjiluhum allahu fi dunya albaxilu xuqul walidayn. ku bew yëkkati sa bopp ak dëng sa ñaari waajur, yàlla da leen di gaawee seen mbugal fii ci àdduna. te sallallahu alayhi wa sallam ku wàccee woon boppam la. baa gi ci xilaas maam Sidil Xaaji Maalik ma ngi koy wax ni sallallahu alayhi wa sallam fu mu masaan a ñëw ci mbooloo, fa mbooloo ma yem fa lay ñëw toog. saxaaba yi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo koy wër ba mujj yàgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nekkoon ci pegg bi mooy mujj nekk ci digg bi. moo tax moom Sidil Xaaji Maalik ne xaytu intaha majlisun, fu mbooloo yem kaanal juluusu lahu, foofu moo doon nekk toogaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu teg ñi lam yajlisanna bi gayri dikri lam yaqumi, daawul
toog mukk lu dul day tudd yàlla, daawul jóg mukk lu dul day tudd yàlla. moo tax sallallahu alayhi wa sallam itam dundam yépp tudd yàlla la. kon ku wàccee woon boppam la moom sallallahu alayhi wa sallam. kon tawaadu garaat bu réerée la. moo tax wa xaada maa xaada laq na lam laq lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi waratami laq na lam laq moom sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn du yem ak moom ci tawaadu mooy toroxlu ak bari kers. moo tax moo wax ko ni min kulli wasfin xamidin xaada afaala tafdil bépp mbir mi nga xam ne maanaam bu baax la rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën moo jël la ca gën. waaw min kulli wasfin bépp melokaan xamidin mu ñu sant xaada làq na ko afaala tafdil jël na ca ba la gën a baax. kan moo koy jël mu ñu rajaul baraya yaakaar mbindee fi yow mu zaam bi su rajalañ loo ba. kon sallallahu alayhi wasallam ku wàccee woon boppam la. biñ laajee iblis dafa ne ñetteelu ki ma gën a bañ saw xeet mooy ganiyun kon mutawaadi ku am ba pare wàccee boppam. kon daal ku wàccee boppam yonent bi mu laajee iblis dafa ni ko kooku moom bëgguma ko. wa raabi mu ni taajirun saadiq. waaw taajirun saadiqun mu ni ko ñeenteelu ki ma gën a bañ saw xeet mooy commerçant bu dëggu. dama bëgg commerçant moom di waat rek bi lay walay nangam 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 laa ko jënd fekk yéen wu nangam dégg nga di waat tey am njaay kenn du ci waat. waaw am njaay kenn du ci waat. ne nag ki ma gën a bëgg nag mooy commerçant bi nga xam ni dëgguwul. man iblis kooku laa bëgg. waaye nag commerçant bu dëggu moom iblis nee na bëgguma ko. taajirun saadiqun te wax nañ ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne taajiru sadduq taxta dilli al arshi yowm al qiyaama. commerçant bu dëggu nga xam ne lu mu la wax ci njaay ma moo am yowm al qiyaama mi ngi nekk ci suufu arash ba du yëg tàngaay bi. ah kon nag ñeenteelu ki iblis gën a bañ mooy taajirun saadiqun. yal na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura te musal ñu ci cheytaani ak mboolem luy xeet ak moom. sun koor itam yal nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla bu ci dara yàqu yàlla bu ñu xiif ci neen yàlla bu ñu mar ci neen yàlla bu ñu xiif ci neen yàlla bu ñu mar ci neen mboolem luy yàqu sunu koor wala luy tee ñu am yiw yàlla bu ñu dajeeg loola. yal na yàlla xool ñi ci ni mate te bañ a xool ñi ci niñ manqué ñun. mu nangul ñu ci mbaaxam. waaw yal na koor gi ak jaamu yàlla yiñ ci def tuuti lool ci sun bët waaye rëy lool fa borom bi tabaraka wa taala. hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.